lan mu ne azzaadu qabla raxiil la nga ut yóbbal bala ngaa dugg biir bàmmeel wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa mu ne ar-rafiq qabla tariq la nga ut ki nga xam ne mooy àll nga bala ngaa soobu yoon waaye yéen ci ngaa koy tëjee ne ad-daaru qabla daar na nga ut dëkkandoo bala ngaa ut dëkk Cheikh na Cheikh Mouhamed Kounti sànni piccam ñii ne picc la daal ala kulli xaal picc na yóbbaale na lépp moo xam xeetu picc yi bu mu ci doon ñi ñu jiitu ci jamono gën ñoo xam histoire Cheikh bi ñoo ñu koy gën a xam waaye sànni na picc ba mu sànni picc am baat bu naan ko mu ñëw wër Njaasaan ci binte ñi nga xam ne ñoo waroon Njaasaan mu jékki-jékki baat bu naan ko aljaaru qabla daari na nga ut dëkkandoo wala ngaa dëkk foo xamante ni fii lay woote foo xam ni fii lañ koy fekk fii foo xam ni fa lay gënee fa lay génnee àddina foo xam ni fa lañ koy fàttali ko muy Njaasaan ma daa ne bu jaari ni'ma man yu jaari jaaru na sa jiri ne rabbi wa rabbukum rabbu samawati wal ard man kat ut naa dëkkandoo maa ñee ki ut dëkkandoo bi ma am ñu ne ko kan la mu ne sama borom di seen borom muy yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo tax jaadu na ñu dirasawaat ilmiya dundu Cheikh Mouhamed Kounti dafa am ku ñëwoon góor gi Ali dañ ne ko lan ngay wax ci Cheikh Mouhamed Kounta mu dañ ne sa usni bi cheikh ismuhu bu Mouhamed waliyun shahirun bal salilun li Ahmed lahu fi ittisaali diini la soxla juhdu manaqib liza stayqaza ashaabu kahfi bi saydi fa asaaruhu dallat ala tuuli saydi fa inna li asaari dalilun li ahsani baxru tawil mu wax ni dinaa tagg yu rafet yoo xam ne maa ngi koy jëmale ci góor gi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamed waliyu la ku siiw la waaye nag surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay jëf yu rafet yu jëf ndax fexe na ba tasaare diine l'islam fexe na ba ñi nga xam ne gëmuñu woon yàlla xoolal bu ñuy waxtaanee karaame Cheikh bu Kounta di njëkkee toj bi baax na lool waaye toj xol bu gëmul yàlla moo gën a jafe toj am lépp wa inna min al-hijaari lamaa yatafajjaru minhaa wa yashaqqu minhu al-maa wa inna minhaa lamaa yahbitu min xashyati llah wa maa llaahu bi-ghaafilin ammaa ta'maluun bu ko defee ndox mi tuuti la wallaay kenn mënu ci naan lu bari taxaw naa ci bërëb boo xam ne la Kaab ibn Zuhayr waxoon jàpp na ma wax ko ba mu àndee bu jëy ñëw ci bërëb koo xam ni xuntu la ñi fa doon sàmm mu daal ne bu jëy demal nga xool yeneen ci bëre kee toog lan la àndal moom ñee ko wër fekk yeneen ci bi di war saxaaba yi mu daal di dem liggéey fa lu mu gëmee yeneen ci bi Kaab daal koy bind xasida bind ko xasida boo xam ne mi ngi ko way ci waxu basit ala abliga anni bujayran risalata fa inni bima qulta bil xayri halaka saqata bika al ma'mumi kësan rawiya fadharaka al ma'mum minha wa allaka bëy ci boobu rek moo tax yeneen ci bi ne képp ku gis bu Kaabu nag ma tàqale boppam ak baat mooy daf ne ko saqata bika al ma'mum yeneen ci bi la ci jub dafa laa nàndal ci kaas yi nga xam ni moom lay mandilee gaayam pour ñu naan kii naa ko mel ni ku naan sànga ba nga naane ba pare Abubakar daan lay sugal kon xërakal moom moom min hawa yeneen ci bi ne lañ ko wër waaye ba Kaabu di jéggul dafa ñëw baana sual bu fa xal bi yow mat bul jàngeen ko waaye dafa dem ba ci biir daane laqad aqumu maqaaman law yaqumu bii ara wa yasmahu maa law yasmahu fii xoolal taxaw naa ci bërëb boo xam ne bu fi ñay taxawoon la zalla yaqaaw illa an yakuna lahu min rasulillahi tanfir dina lox ñay sax lu taxawoon fi ma taxawoon ni dana lox ndax lu tax muy lox ñi ko wër ci saxaaba man lu tax may lox ñi ma wër ci borom xam-xam ci ay kilifa lu dul nag njëggal yi mi ngi jëm ci yonent bi waaye njëggal yi mi ngi jëm ci sëriñ képp koo xam ni nit nga ci baat boo xam ni jubluwu la nga dégg ci baat boo xam ni miinuma ko ci wax ci borom Njaasaan nga xam ni fala taarixu yaarifu misla hada bi Njaasaan lahu sabt dawaama wala taarixu yasixu fal yaalamu taarixu yajma ma saxa la soxla wa ma qad unkira wa taxnu fiihi lasta aqbalan lahu illa liman ataa bi xayrin min taarix day dajale lu wér day dajale lu wér borom xam-xam ba nee na nag nangu ma ku dindi li ma wax lu dul da ngaa indi lu gën a wér li ma wax
ndox mi tuuti la kenn mën cee naan lu bari ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi wa fiikum barakallah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sa éco bi ñu ma doon tudd jërëjëf Sidi Yacine